Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification. Njëlbeenu téere bi maa ngi muslu ci saytaane mi nga xam ne sunu borom da koo jam dàq ko muy ku yàqu te yàqalaate. maa ngi ñaanit la soxna Annata ñaanaloon doomam ja ngir bu nekkee góor mu nekk ko baax tey sax ci jàkka yi jaamu yàlla, far mu nekk jigéen mooy soxna Maryama way jur yonente yàlla Isa. bim nekkee jigéen nag mu tudde ko Maryama jaamukatu yàlla bi. daldi ñaan yàlla ne yàlla maa ngi lay ñaan nga musal sama doom ji ak i sëtam ci saytaane. man Serigne Touba nag maa ngi jël ñaan googu ñaan yàlla mu musal ma ci saytaane ak samay sët, te musal ma ci pexe saytaane ak ni muy jax-jaxee ab xol ngir jëme ko ci lu yàlla gërëmul. ginnaaw loolu maa ngi tàmbalee ci tudd yàlla sunu borom mi ar-Rahman, mooy ki yërëm mbindeef yépp ci àdduna di xéewale ñépp, moo xam ki ko gëm wala ki koy weddi, ñépp lay maasale. moom sunu borom moomu it mooy ar-Rahim, mooy ki yërëm ca àllaaxira ña ko gëmoon rekk. maa ngi julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, ñaan yàlla dolli ko xéewal moom mi sunu sang di sunu kilifa ak saxaabaam yépp ak i bokkam te barkeel leen. saxaaba mooy képp ku jamonoonteeg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama te gëm ko dee ca ngëm ga. am nañu waxit ne saxaaba mooy képp ku gis yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama te gëm ko dee ca ngëm ga. ñaan gii nag yàlla na nekk ñaan guy wommat kiy jàng téere bi yóbbu ca àjjana yi yàlla dikk ña ko toppoon di jëfe ndigal di bàyyi tere. Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification.